bonjour nuyu nañ leen di jégalu ci retard bi tuuti rek Merry laa doon xaar quoi donc tàmbali tey émission bi Merry maa ngi lay nuyu nga wax sénégalais yeeg internautes yi foo nekkoon. maa ngi lay ziar Ndiaye di nuyu suñu téléspectateurs yëpp. mais on di est nuyu aussi internautes yi. expliquer leen foo nekkoon exactement. fi ma nekkoon exactement du fenn fu dul sama école doom rek xam nga obligation parentale oblige mais alhamdulilah on est des mamans 2.0 on s'est alliés la famille et le boulot. dafa tronqué information bi de. musuma leneen la nekkoon jaajëfal nañ leen internet yi min ngeen hashtag bi sunu net la Facebook live YouTube live Instagram live. li xew ci biir internet bi déjà commentaires yi bari na questions yi bari na réactions yi bari na ñu ci bari aussi di ñuy féliciter ñu ci bari di ñu encourager. jaajëfal nañ wax nañ ko c'est une émission interactive donc lépp loo xamante ne dañ koy jàllale ci émission bi yéen internet yéen ñu koy jox ñun dañuy vérifier gannaaw ba daal di partager. mën a déceler. le vrai du faux le vrai du faux. C'est important. chaque jour dañ leen koy jàngal li nga xamante ne moom mooy vérification de l'information donc à chaque fois bu leen tàyyi information boo leen gis muy circuler premier réflexe bi ngeen war a am moom mooy di daal di vérifier won nañ leen ko wonaat leen ko te duñ si tàyyi aussi di leen ko wone parce que la répétition est pédagogique n'est-ce pas Ndiaye. loolu dafa am solo la répétition est pédagogique loolu lu am solo la léegi am na sànq loo defoon tamit benn kii bi wan leen ko rek gars yi internet yi photo la ci. nga koy doog a dindi. ci bàyyi noonu rek. damay xada fiwe daal. non y a pas de souci dafa garaawul. damay bañ a xada fiwe. non garaawul. dama am samay noonu yi nekk fii maa lay def loolu ne. waaw baax na. xeetu maaw yi laay bañ. lii rek la de benn kii lii rek la. gis ngeen lii daal mën nañ la ci jël photo. laa xaw a tegoon nii rek Adja jël ko photo. laa xaw a tegoon nii rek. waaw léegi da ngay yëkkati sa téléphone def selfie. daal di def nii rek ci kanam ñu xaar ko ci réseaux sociaux yi. ak suñu hashtag suñu net. ma daal di def nii rek daal di genre photo yooyu rek xam nga ak nappi bi nii dafay génn quoi. dafa rafet sax day amee jëmm. mais xam nga genre maawo yi suñuy seetaan dañuy jékki-jékki xam nga di la tooñ ak yooyu mooy loolu quoi mais bàyyi ma teggi ko rek. am na solo lii nag internet yi ñu ko envoyé léegi xam nga ni tey marche bu am solo la opposition bi di def. place de l'Obélisque marche boobu nag dañ ko autorisé maanaam gars yi am nañu droit marche. comme ni ko préfet waxee. sànq jot ngeen ko ci xibaar yi nga xam ne Fatou Dieng ak rédaction bu télévision Futurs Médias moo ñu ko doon dégtal waaye ci marche bi dafa am lenn lu ci doon ñuul ndax ci sànq dañu jot xibaar que ni suñu reporter bi fa nekkoon wala yi fa nekkoon. dañ leen doon daal di bundu xatal daal lu nekk lu doy waar loo xam dañ koy déplorer télévision Futurs Médias ñëpp xam nañ ni mooy miroir du Sénégal vidéo yi déjà commencé nañ ko partager internet yu bari commencé di ñu ko daal di passe quoi ñu ci tagge naan ñu xanaa gisoo leen lii bien sûr gis nañ ko suñu reporter yi fa nekkoon mais ñi ngi dem nañ ci jàmm ñëw ci jàmm xaw nañ leen fa bundu xatal rek mais du lenn nga xam ay agression la ak yooyu baax na ñu préciser ko seen ay mbokk tamit wax ni ñun liggéey ngir askan wi moo ci ne dañuy fàttali rek ndaxte loolu tamit xam ngeen ni loolu suñu mission première la lu am solo la te wax ne télévision Futurs Médias miroir du Sénégal la lépp loo xamante ni kon événement la saa su ne ña nga fa ngir dégtal ko téléspectateurs yeeg internautes yeeg ñi nga xamante ne ñooy lecteurs yi lire observateur groupe Futurs Médias Sénégal moo ko tax a jóg. waaw fépp fu xamante ni sénégalais ma nga foo yi ci ay activités dañ koy daal di partager en temps réel vidéo yaa ngi nii internet yu bari di ñu ko partage ci suba ak léegi ñu dégtal leen ko. waaw gars yi nii waa TFM nañuy dàq waa TFM nañuy dàq quoi. voilà mi ngi noonu Ndiaye ñu fàttali rek ne aussi liberté de la presse la et que comme ni nga ko waxee on est tous là pour faire passer l'information pour jàllale information relayer li nga xamante ne moom moo xew moo xam ci marche opposition wala marche keneen ak keneen. donc ñu bàyyi ci xel te xam na ne malgré tout on ne fait que notre travail et wax nga ko ñu répété waat ko on est là pour le peuple on est là pour Sénégal moom moo ñu ñor. voilà am na benn information sànq ñu ngi leen wax mbirum fake news ak yooyu am na benn information bu ñuy diffuser ci suba bi sànq ak léegi naan ay benn accident bu am ak yooyu noonu ñu jot xibaar que ni fake news la waaw mooy bi nga xamante ne moom ngeen di gis ci Macky famille lañ ko daal di bind fake news la donc information bi nga xamante ne dañ koy jàllale pour dire que des bus boo xamante ne ay patriotes Tamba ñoom ñoo fa def benn accident loolu du daal di dëgg kii di Ousmane Diagne ne la ñu kàcc TV di yëgal que ne il n'est pas l'auteur de l'information donc manipulation la boo xamante ne nii xëy na am na ñu koy def mais en tout cas nañu jàpp ne que ne information boobu selon la
laquelle ay patriotes dañu jóge Tamba ñëw dañu def accident loolu du dëgg. damay ree parce que live bi laay gis quoi damay gis xam nga ñun voilà on est cachant ñu ngi jàkkaarloog seen commentaires yi en temps réel tey ñëpp ngi seen xel ñu ngi ci marché bi nga xam ne opposition bi ñoo ko sabab ngir ñaxtu yi nga xamante ne mooy vie chère beeg yeneen ak yeneen yi nga xam ne naqari na leen lu am solo la tamit ndaxte réew mi ñun ñëpp a ko bokk donc ki nga xamante ni d'accordul ci doxalinu réew mi am nga droit génn mais ci kaw nga teg ko ci yoon dafa am solo moo tax préfet bi autorisé ko marché boobu comme ni ngeen gisee image yooyu noonu ñu koy jàllale que ni tey jël nañu ay matuwaay yu war sécurité bi wax na ci ñu accompagner nit ñi ñu marché ci jàmm ñi nga xamante ni dégg ko jot ko baax na tamit ñu jot ko ngir indi ci ay saafara waaye loolu gën amatina solo leneen li ñuy ñaawlu rek ñun waa groupe Futurs Médias suñu reporter yi nga xam ne ñu ngi fa def seen liggéey ni mu waree ngir jàllale information yi en temps réel ñu leen doon yuuxoo ko def yëf yooyu moom vraiment d'accord uñ ci moo tax internet yi tamit ñu ngi koy ñaawlu gis naa seen commentaire yi di ci ànd ak ñun loolu baax na maa ngi gis commentaire internet yi comme ni ngeen koy gisee nii tamit ci écran bi en temps réel émission li xew ci internet bi lépp loo xamante ni information en temps réel da ngeen koy jot waaye liy wér information yu wér te wóor donc ñuy xam yan ñooy fake news yi yan ñoo dul fake news baax na ci it aussi ñu koy partager en temps réel ak internet yi mais ñu ngi ci live Facebook bi jàkkaarloo naa ak yéen ñu ngi ci YouTube aussi ak Instagram live ci Instagram live donc lépp li nga xamante ne moom moo di réseaux sociaux boo xamante ne mën nañ ko daal di def TV en direct mën ngeen ñu fa seetaan YouTube Facebook Instagram foo leen dem rek ci TFM ñun ñu ngi fa taxaw ndax ñun tamit yéen lañ fi nekkal. waaw ñu lañ fi nekkal. waaw léegi nag bu ñu jógee ci politique yeeg yooyu. ñu delluwaat ci football yeeg yooyu nga xamante ni moo fi xewoon ci ñaari fan yi. dégg naa sonn nga démb mercredi samedi ak démb mardi. waaw démb moom. sonnoon nga xaw nañu guddee jaaraama nag am nag. non gaynde nga nag vraiment Ndiaye Diatta Ndiaye gaynde la nag non sonn na fan yi sonn na de. neen daf may dóor ni liggéey rek loolu ñu waa TFM di def waa groupe Futurs Médias job rek. liggéey rek wóor mbaadu kii nag xam ngeen ko Gomis. waaw sama copain la reporter Walfadjri Gomis. suñu confrère la suñu grand la reportage am daf may neex. bi ñuy def stage Walf Sport. moo ñu doon encadré bokkoon na ci suñu encadreur yi moom Gomis. démb nag vidéo bi tamit mi ngi def buzz ci gars yi daal démb fàttali nañu ay reporters yu mag moom Cheikh Tidiane Gomis ñëpp xam nañ ko parfois il est très critique par rapport ak Aliou Cissé. xaritu Aliou Cissé la moom d'ailleurs Aliou Cissé ci conférence de presse bu ñu ko nee ana Gomis day ree Gomis mais démb match Sénégal bi Sénégal gagné na ci dernière minute. la équipe nationale bu Sénégal gagné waaye Gomis mii déjà xale yi commencé nañ koo challenge ñu dégtal leen vidéo bi ñëwaat doog a dugg ci challenge yi déjà ñu ko commencé lancer ci TikTok. Attention, Saliou Ciss, Sadio Mané, attention, penalty, Sénégal, Ndiaye ki ko gis xam ne moom non seulement dafa duggoon si match bi mais j'ai l'impression que ci biir pelouse bi la nekkoon di jouer moom ma doon jouer. mais Cheikh Tidiane Gomis ni la mel ñi ñu doon suivre ci suñu réseau yi. ci Coupe d'Afrique bi. xamoon nañ ni sama biram la woon moom laa doon topp di ko kaañoo rek mais ku baax la. mais dama bëgg a gars yi def lii challenge lii war na mën a neex challenge. mais challenge yi commencé na Mame Balla def na ci benn. ay ca Pape Samba won ko internet yi waaw. attention, Saliou Ciss, Sadio Mané, attention, Ndiaye je pense que entre challenge démb bi ak bii on a beaucoup à faire donc fii ak suba def leen seen challenge ngeen daal di ko yónnee en commentaire su ko defee ñu daal di leen ko tegal ngeen seetaan seen bopp ci télé bi. voilà match Sénégal du rek match yi ngeen di seetaan lu am solo la waaye am na ci coulisses yi. yi xew ci vestiaire yi parfois wala zone mixte yi waaye tamit wala ci turbine presse yi parfois dañuy ŋàññi wala kaas keroog. poussière bi ak yi xewoon ci turbine presse bi le lendemain match bi nag vraiment beneen match pardon démb ñëw nañ fekk ñu raxas lépp
ba mu set vraiment démb amuñu woon benn jafe-jafe baax na tamit ñuy indi bu yëf yi di baax. wala di dox ñu koy wax baax na. encore une fois di jaajëfal fédération beeg ñi nga xam ñoo géré woon organisation bi démb c'était vraiment impeccable di fàttali ne Rwanda mu doon recevoir démb lu am solo. donc dafa meloon ne à l'extérieur lañ doon jouer quoi. à l'extérieur lañ doon jouer et heureusement pour nous les champions d'Afrique ont encore montré leur puissance. loolu am na solo léegi sosi Sadio Mané yi bari na. ak bëri. am na ci tey bu ñu ma jox ku nekk ministère non waaye gars yi nag dañuy niroog Sadio Mané ah. man kay ki ma ci mujj gis bu dee kooku la ñuy wane tey jii nii. nduroo nañ de. non bari na ci ñu mu nduroon Pape Samb wanal sosi Sadio Mané yi baax na gis nga photo yi ku ci nekk dafa nduroog Sadio Mané. waaw. ah mais ki ci kaw moo gën a nduru. tu penses. wala ki ci kaw yow kanam bi forme bi. ñaanco. ki ci suuf sax bakkan bi un peu légèrement moins mais. ki ci kaw moom on dirait mag ak rak wala jumeau yu taxaw. jumeau waaw. jaajëf am na beneen vidéo voilà kii mën nañ ko seetaan ah ñoom nduroo nañu carrément moom je pense moom moo nekk ministère. ñu kon kii du Sadio yow. C'est bon. man en parlant de Sosi man tamit am naa sama benn cousin bu ndur ak Sadio Mané. indil ñu photo wala envoyé ñu ko Moustapha Ndiaye maa ngi leen nuyu depuis boobu. moom tamit ak casquette yeeg yëpp. mënoon na jàll tey ci Sosi yi mais incha allah. suba maa koy indi suba incha allah. ñu jàll ci kenn koo xamante ne xam naa ni ñii mag ñi. mooy heure bu baax bi la mag ñi dañuy seetaan. wax nañ ko xale yi dañuy seetaan. mais surtout mag ñi tey dañ leen rappelé koo xamante ni daal Abdou Ndiaye xam nga ko. borom ma nuyoo ki yéen yàgg na. mais yow fàttewu naa déedéet ma nuyoo ki yéen boobu xale laa woon Ndiaye bàyyi li ngay def. lii dina rappeler gars yi lu yàgg. yow macha allah ci lan la nekk Abdou Ndiaye mi ngi ci jàmm. mi ngi ci leneen donte nekkatul toujours ci art bi ñu dégtal leen interview bi nga xamante ni ay internet yu bari nañu ko taggee rawatina mag ñi nga xam ne ñu ngi suivre hashtag bi sunu net Facebook live YouTube live Instagram live ñu ci bari di ñu jaajëfal aussi ci émission bi acca. booy nuyoo dangay yaru booy nuyoo dangay teey booy nuyoo dangay xam nañ ña ngay nuyoo ñooñu booy nuyoo dangay nuyoo. waaw nag li ma nekk léegi nag daa gën la ma nekkoon ndax dañoo fukk ndënn mi duy dënn bi tàggale ma ak dikkam yóbbu ma ci ikkam baaba woowatuma léegi bàmbaa ma woo ndax bamba daa raw ci baa gën sunuy baay man ci bàmmeel tudd bamba dëkk bawal lépp baawaan ma jox kastu gaawaan ma gaaw nag ñëw Touba bàyyi fa ma ko doon defee bàyyi ña ma ko doon defandool ñëw Touba gañ ko du defee ndax Touba amut defo amut defat te du defante te day defar te la ma doon def defat ak defante ak defoon ca muy àdduna yàllaa ko àdduna ko duna ndeysaan Abdou Ndiaye yàlla guddal fanam. gis naa léegi ay maires yi commencé message di ñu audio mais xam naa ci kanam lañ déglu audio yi. sama genre yaay xam naa instant yi kontaan nañu. année 80 90. xale yi xamuñu ko 2000 yi. mais Ndiaye temps yi clip kii wul woon de méttiwul woon de. taxaw ci kaw garab rek. nay genre ajaay juddu gu ñu woon. xamuñu juste après clip noir et blanc. waaw moom la juste après ndeysaan. yàlla guddal fanam di ko déglu amiin nii la émission bi dañuy boole yi xew tey rappelé waat ay yi fi xewoon ci ay jamono pour mag ñi nga xamante ni aussi dañuy remémorer parfois moment yu am solo yooyu nga xam ne doon nañ ko dund ci Sénégal bu njëkk ga. day baax ñu leen di fàttale seen démb tuuti. parce que comme nañ leen ko waxee rek li xew ci biir internet bi moom lépp la ñuy indiwaat. tey jii tey la mercredi. compte utile yi démb Pape Cheikh tey dafa xaw a jagat yi waaw yaram bee sutante mais incha allah suba nañ ko jot ci midi plus bi. on t'envoie plein de love Pape. voilà. tey démb daf ñu proposé woon ci compte utile yi. Rafet Jikko la ñu proposé woon pour ñu dem à la rencontre de ce compte TikTok. ñun tamit ñu ne xaaral rek ñu dem xool parce que léegi xam ngeen ko chaque mercredi da nga leen di indi benn rubrique bu tudd compte utile donc hashtag bi da leen ko utiliser di ko def en commentaire di ñu alerter ci compte utile yi tey nag Rafet Jikko lañ leen indil ngeen déglu lu muy wax am na solo bu baax a baax a baax. baasu sëy nag moom mbëggeel la nit koo bëggul waruloo sëy ak moom damay gis ñuy wax jigéen ñi ñuy jox millions yi fan yi nangam gis nga jigéen ku ko takk daa ko teral ku nekk nag ak fi sa doole yam góor mën na laa bañ a jox dara te bu la taxee teral la li ëpp doole mooy yor bu rafet bi nag mais bari na ñunu teral ñoo nga xamante ne yor ban leen yor rafetul waaye bari na ñunu teral ba noppi yor leen yor bu rafet loolu aussi nanu ko bàyyi xel sëy intérêt da caa nekk boo seetee ci sa digganteeg sa borom muy jaamu yàlla sax intérêt nga ca ndax tey bu nu yàlla waxoon
ku ma jaamu ak ku ma jaamuwul yëpp safara laa la jëme kon da ngay toog bañ koo jaamu te xaar xam ni safara nga jëm mais bëgg aljana moo tax ñu di ko jaamu ngir bëgg mu dugal ñu. rafet jikko taalibe Cheikh taalibe Serigne Babacar gis naa ay vidéo yu am solo li tax ñuy choisir compte yi mooy compte yi nga xam ne gars yi dañu positif. dañuy yeete. lu rafet la ñuy wax di jàngale. di yeete comme ni ñu ko waxee compte yu am solo yooyu dañ koy partagé. ngir gars yi wala maire yeeg paa yi nga xam ne d'habitude du ñuy tàmm di dugg ci TikTok yi xam ni am na ñuy def lu baax. di partager lu am solo. keroog ñëwoon nañ fi c'est surtout aussi pour wane aussi que ne internet c'est pas juste lu bon. moo fay génn ay challenge yoo xamante ne day gaañ kaaraange nit ki et tout ça donc c'est pour dire aussi que am na ay nit ñu nekk ci biir internet bi wala TikTok bi. des gens yoo xamante ne ils sont de notre âge suñu jamono. mais yeete moo leen tax a nekk ci biir TikTok bi wala jàngal nit ñi donc dafay baax aussi ñuy fësal li nga xamante ne moom la ñuy def. ki nee na Sénégal c'est un pays de paix de valeur celui qui veut problème voilà machin lu am solo la toujours dafa nekk ci lancé wu valeur baax na. ci TikTok bi ñu am solo am na ñoo xamante ni li ñuy jàng seen xam-xam ay médecins gis naa ci ay médecins. gis naa ci ay juristes. yooyu yëpp nañ leen dugal ci compte utile yi donc gars yi tagge leen ñu ci compte utile TFM sunu net Midi Plus hashtag yëpp. équipe digitale baa ngi ci ginnaaw ñoom Adja ñi ngi fii di gis lépp di ñu ko partager mercredi bu jot ñu gën leen a fésal dem leen suivre jëf ju rafet. waaw jëf ju rafet. rafet jikko rafet jikko voilà. arobase rafet jikko 78. ok am na solo voilà. CSB tamit duñ ko fàtte moom mooy sponsor émission bi moom jili CSB. téléphone yi yaa ngi nekk rond-point cité Kër Góor gi téléphone portable dañ koy maye fii gadget yi yu ci am solo yi yëpp dañ ko fiy maye numéro téléphone am moo nekk noonu miin ngeen jili ak émission li xew ci biir internet bi numéro téléphone 33 822 47 00 75 441 34 34 moom jili am na boutique Colobane Gueule Tapée ainsi de suite yeneen boutique lépp loo xamante ni soxla ngeen ko comme matériel électroménager mën ngeen ko am ci boutique am yi jili di ko jaajëfal. image cachée démb am na bu ñu fi bàyyoon maire yeeg ñëpp di ma envoyé audio naan ñu ki ngeen def image HD cachée di diw la. mais ñu ci bari dañu faussé moo tax ñu indiwaat ko tey. waaw ngeen xool bu baax depuis démb ñu ngi may woo. waaye xoolaat leen bu baax rek. hashtag bi. waaw Facebook la amuñu compte nag. ñun ñoo jugé nécessaire que ni jarul ñuy am compte GFM yi rek doy na. TFM live mën ngeen commentaire ak hashtag dina permettre. ñuy gis seen commentaire yi donc même boo leen commentaire bu leen yaakaar ni gisuñu dara ah. équipe digitale bu xarañ lañ am tarxiisu si suñuy compte voilà commentaire fa. donc lépp dinañ ko gis dinañ dajale lépp choisir ci ñenn ñi xam naa ni bii moom maire laa koy joxe maire yi ñoom démb ñu réagir. téléphone portable kon boo joxee maire man foog ma jox paa yi parce que man maay chéri paa yi. maay xarit ah baax na loolu am na solo. loolu am na solo. yow tamit di si profité di nuyuwaale sama goro bu góor. papa. bisou yëpp ci sëy bi la bokk. yow tamit bàyyi li. mairie yëpp ci sëy bi la bokk. jaajëfal jili bu baax a baax mi ngi noonu sponsor officiel émission li xew ci biir internet bi waxtu wi nag daanaka jot na. hashtag bi miin ngeen ko même bu émission bi jeexee am ngeen possibilité dem ci suñu chaîne YouTube bu télévision Futurs Médias. continuer foofu seen ay commentaires. voilà restez connectés ñu ci bari ñu ngi envoyé ay vidéos ñi di wax ci marche bi c'est autorisé donc préfet bi autorisé na ko sànq ñu ngi koy dégg ci xibaar yu télévision Futurs Médias ak Fati Dieng ak rédaction bi voilà xanaa ñaawlu rek suñu reporter yi nga xam ne ñu leen doon bund xataal foofu waaye ñibbisi nañ ci jàmm waaw dara jotu leen loolu baax na ñu préciser ko am na yeneen i xibaar yu leen di xaar tey tout au long de la journée incha allah ak TFM Miroir du Sénégal mooy ñëw am donc di nuyu Wareef mi nga xamante ne ñoom ñooy daal di ñëw installé wu juste après ñun. di leen jox dig daje demain incha allah pour le dernier numéro tey moom semaine bi yoon dafa gàtt. donc mais taxul nu mu gàtte noonu la information yi bëree. mais taxul ñun dinañ segg yëpp daal di leen ko indil parce que interaction la ñuy wax su ko defee yéen tamit ngeen indil ñu seen part di leen jox dig daje demain incha allah pour le dernier numéro te Ndiaye nag tey nag sama mbokk waalo yi laay nuyoo. yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bokk leen jiite ko jox nuyoo bi ki nga xamante ne moom moo di Tabaski Gueye sama doomu nday boobu. jaajëf nuyu jot nañu message yu ci nekk ñun tamit di nuyu tey damay dem Pout nga jëm tey waaw nuyu sama ay jigéen yu fa nekk ay de Jum. moom Khalifa Jum. famille Jum depuis Mbambara. dafa Jum boole ko ci. ak waa Cowaare Kër Seydou jaajëfal bu baax waa Pout yi. di leen jaajëfal mais dëkk boobu miin la waa Pout di leen jaajëfal bu baax a baax. jox leen dig daje ba suba incha allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi continuer leen réagir ci suñu plateforme yi Facebook live
YouTube même bu émission bi jeexee image cachée bi wanaat leen ko internet yaa ngi commentaire maire yaa ngi envoyé message xam naa ne ñu bëgg ci loowu jili CSB te jili mi ngi promettre yeneen loo yu gën a am solo nee na yu garaaw yu pata donc commentaire yaa ngi noonu jaajëfal le Pape Samb réalisateur connecté Youssou Sylla di ko jaajëfal bu baax a baax ci contenu mi ak ni muy rayee boppam bu baax ci digital Adja équipe digitale bi Adja kii Tafa Dioum waaw jaajëfal ñoom Racine ainsi de suite gars yi nga xamante ni ñëpp ñu ngi suivre di scotché wu ci li xew ci biir internet bi rawatina programme yi télévision Futurs Médias ba suba ñu yendu ak jàmm